ci war a ne te génnoon dana fexe nu mu duggaatee lépp lu mu nekk gis mu ne ci biir te wëru ci ne dana fexe nu mu génnee ci biir loolu na tax waa jaawale gépp marché bi ñu ñëw sax ci moom lañ jaar ci moom lañ jaar ngir bëgg nga gën a xam ne rek kon jàmm ci toile la nee na nga ñaanalal leen ko bu baax a baax loolu rek loolu nga wax conseil rek nga nekk nii dëgg noonu ci la nekk na dëggu ci moom rek amul leen jërëjëf Mbacke. kon nag yow alhamdulilah rabbil alamin dañuy tudd jum sëriñ bi kon loolu lépp tawfeex la ci sëñ Codé ñoom ñi nga xam ne yàlla def ci ñoom yu teewu jeewal xew ba waaw kon nag loolu mooy li am rek. moom mooy sëñ Tuubaa. mooy sëñ Tuubaa. lu mu ànd ak taalibe yi rek. lu ñu waat ci moom rek incha allah daañu ko def luñ ci def lu ñu mën ak lu ñu mënul bu ko defee organisation lu ñu jàppati bisit dana ko jëg dana ko kenn yëg ñëpp àndandoo jëm ci sëñ bi. waaw bu féewoon sax doyat yi sàggate rek delloo gannaaw jàpp ci boobu kon dugg ci mbooloo mi. waaw yow sàmmal mbooloo mi rek. bu yendeel am. ñun ñëpp ànd yow loolu moo koy moo sa cër. waaw daal yàlla loolu mooy sa cër kon loolu mooy sa liggéey. waaw jërëjëf Mbacke Mbacke dana ko dégg Mbacke dana ko dégg waaw jataay bi sant naa cant gu rëy ko naa ci cant gu rëy seen jëf seen yaari jëf ñu ni sant nañ ci Mbacke bu rëy di la ñaanal nga gën fee yàgg te wér jërëjëf Mbacke jërëjëf balaay jërëjëf Mbacke balaay wallaay Mbacke Mbacke waa Jeewal na ñëpp talal sëriñ baa ngi leen di ñaanal bu ñu nabbee gën ndànk amiin amiin Mbacke amiin kon da nga amiin Mbacke